أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen waa daara ji ñëw leen ziar rawatina yéen jamono fii ci Daaru Salaam si faaw ñëw leen ziar de di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen te dañuy yóg yéen ci aaya bu gàtt aaya boo xam nag lu baax la ci wàllu ubbeeku ci ubbi doomu aadama la dox aaya bi nag maa ngi ci suratul Fathi aaya 2-3 moom la yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naa ko wa yansurakallaahu nasran asiisan aaya boobu ma ngi ci suratul Fathi aaya 2-3 kon boo ubbee saar wa rek daanaka ca nga yem aaya bii nag dana jàppandal ay mbir aaya bii dana ubbi doomu aadama aaya bii dana dimbali nit ki ba mu taxaw ci lu mën a doon wa yansurakallaahu nasran asiisan nag yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko waxan waaye képp kuy xeer yonent bi tamit dugg nga ci biir aaya bi sa mbir la kon yow mi ci bëgg ubbeeku nag am na ay yoon yu bare bari boo neexee da nga koy bind 70 nga boole ko waswasoor nag baax na ci trop waswasoor ndax waswasoor boo ko chiffré 818 la lay jox waaye aaya bi boo ko chiffré 818 la lay jox kon ñoom ñaar ñoo tolloo léegi boo ko bindee 70 bu la neexee da ngay dem nga wut sunguf bu ñuy wax waswasoor nga boole ko ak moom ak parfum misk wala maa ul wirdi nga di ko joowoo nga di ko sangoo loolu lu gaaw la ci ubbi doomu aadama te nag gaaw tamit jàpp ndal ci mbiri doomu aadama mooy wa yansurakallaahu nasran asiisan ba ci toppaat nag boo ko mënee bind adadu aaya bi tey moo gën a baax 818 yooyu ngeen di gis mooy adad bi moom la aaya bi jàpp 818 moom boo ko mënee bind nga boole ko waswasoor maa ul wirdi wala parfum misk nga di ko sangoo tamit lu gaaw la ci ubbi nit ku tëju lu gaaw la tamit ci jàpp ndal ay mbir kon wa yansurakallaahu nasran asiisan mi ngi noonu boo la neexee tamit nga ràbbale ko ak fatiha maanaam diggante aaya fatiha bu nekk nga dugal fa aaya bi bu ko defee da ngay am benn fatiha ak juróom-ñaari wa yansurakallaahu nasran asiisan boobu tamit baax na bu ko defee tamit moom da nga koy boole ak sungufu waswasoor ba rek ak parfum misk wala maa ul wirdi nga di ko joowoo tamit baax na ci trop ci ubbeeku nga xam ne da ngay am benn fatiha ak juróom-ñaari wa yansurakallaahu nasran asiisan mooy fatiha bu mu ràbbale ak wa yansurakallaahu nasran asiisan ba pare wutal sungufu waswasoor rek nga def ko ci ak bëriwel ngel ba tey tamit aaya bi dana dox tamit ci ko mën a wird bi bu la neexee nga liggéey ko ci 236 mooy kun fa yakun bu la neexee nga liggéey ko ci 818 yooyu mooy adadu nafs bi aaya bi boo neexee tam nga liggéey ko ci 70 bu dee da ngay wird yow baax na ci tamit ci jàppalal ci ay mbir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu